subul as-salaam wa yuxrijuhum min al-zulumaati ila an-nuuri bi idni waaye wa yahdihim ila siraatin mustaqim. mooy ni diine la joo xam ni ak leer la bu jógee ci suñu borom nekk diine ju leer nga xam ne li muy def mooy fexe ba gindi képp koo xam ne topp na ngërëmay suñu borom fexe ba gindi ko teg ko ci yoon waaye génnee ko ci ak lëndëm jëmee ko ci leer yi waaye fexe ba orienté ko teg ko ila siraatil mustaqim. mu nekk it nag diine joo xam ne dafa ixaama doomu aadama bi maanaam daf ko wër ndomba ci jawaab yi yëpp ci côté xol ci côté ruux ci côté jism waaye ci côté aql te mooy xel nga xam ne bépp situation boo xam ne aju na ci dundu doomu aadama bi diine ji wutal na ko solution. mu jël diine jooju yëpp moom suñu borom nag maanaam jiital ci koo xam ni mu gën a mat ci bindee fii mu nekk koo xam ne it moom moo ko jàngalal boppam yaral ko boppam ni mu ko waxee moom te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan addabani rabbi fa ahsana ta'dibi jiital ko ci diine ji mu nekk koo xam ne mooy sunu jiit ginnaaw moo xamee ne jàngal na ko yar ko ba noppi leeralaatal ci alquran ni moom de moo ñu gën a màgg ci lépp waaye nag surtout ci ay jikko te mooy wa innaka la ala xuluqin azim. loolu la Sëñ Tuubaa di feddali ci xasidaam boobu mu naan jazbul qulub nga xam ne moom la ko adressé naan wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura wa lan yura fi shiyam te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam akmalul wara maanaam moo gën a mat ci bindee fi xalqan wa xulqan ci jikko ak bind ginnaaw nag moo ñu gën a mat ci lépp te xam ngeen ni ku gën a mat yaa gën a yéey ci jiite suñ borom nag soo xaaj ni kon laqad kaana lakum fi rasulillahi uswa kon léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen gën a mat ci lépp kon mooy seen njiit mooy seen roy waaye roy leen ci suñ borom nag daal di yëkkati mission bi jox ko ko te mooy mu orienté nit ñi teg leen ci yoon waaye yar leen ba ñu mën a jaamu suñ borom ci anam boo xam ne dina tegginewu waaye dina dëppoo ni mu ko bëggee. mën nañoo wax commencé ko ci bi mu ko naan yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballaghta risalata wallahu ya'simuka min annas te mooy yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottalil mission bi nga xam ne moo wa in lam tafal fa ma ballaghta risalata boo ko deful sa mission dafa échoué ñëwaat ci inna anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim dañoo wàcc ci yow alquran wala dañoo wàcc ci yow diine l'islam li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim ngir nga leeralal nit ñi ñu wàccee ci yow waaye fa mu mujj leen te mooy ni mission bi jàll na échoué wul te mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina te mooy diine ji mat na kon lépp ñëw li ci des rek mooy jéem cee tënku jéem a topp ay orientation suñu ko defee dinañ tegee ci ni mu suñu borom bëggee subhanahu wa taala muy diine joo xam ne it ginnaaw amul benn diine bu ñu reconnaître muy waxu suñu borom subhanahu wa taala waaye bokk na ci orientation yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko def te mu nekk orientation yi mu bokk ci orientation yi ëpp solo mooy li ñuy tuddee ak tarbiya te mooy lan éducation yar ak tarbiya nag masuuliya la boo xam ne bu rëy a rëy la bu metti la waaye bu am importance la bu metti la mooy xam ngeen ne xale bi ñu ngi koy commencé mere ci bu mu amee ñaari at bu amee ñaari at nga ko commencé yar ci njàngaleem lislaam li tax nag ñu tàmm ci loolu mooy ne xale jamono ba muy nekk xale ci la gën a neex a yar te jamono boobu it xelam ci la gën a mën a capté te lépp mu capté dootul génn moo tax charia santaane ne xale bi mu amee ñaari at lañ koy commencé yar noonu lañ koy commencé yar ba mu yegg ci marxala ak tamyiz wal murahaqa maanaam ba mu waaj a majeur noonu la ñuy continuer ak moom ila an yusbiha mukallafan sawiya ba mu nekk mukallaf waaye mu nekk it responsabilité bu am solo
nag bu métti la waaye bu am solo la bu am solo la mooy xam ngeen ne xale bi saa boo xamee ne def nañ ci moom yar bu baax ko ñaari at di ko teg ci yoon bu baax di ko tàmbal ay jëf yu baax di ko tàmbaloo it ay wax yu baax di def ci moom ay jikko yu baax di ko tàmbaloo jaamu yàlla saa boo xamee ne màgg na ci loolu ba mat mukallaf day fekk ne yow formé nga al insaan as-saalih moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naa kullu mawludin yuladu ala al-fitra maanaam bépp doomu aadama bu juddu dafa juddu ak ngëm yàlla nga xam ne dañuy wax ne képp ku juddu da ngaa judduwaale ak ngëm yàlla nga xam ne buñ la bàyyi woon ci kenn laalu la bu màggee yàlla rek ngay xam léegi nag li tax nga changé ay asbaab xaarijiyya la maanaam da ngay màgg ngeen di nekk ci yeneen yi mbir yooyu ñoo lay changé ba def ci yow ba nekk jikko moo tax xale bi saa boo xamee ne mi ngi ci xale nga xam ne dafa judduwaale ngëm yàlla foofu lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci moom te mu aju ci suñu borom day gaaw a dugg ci boppam waaye responsabilité boo xam ne it alquran dañu coo soññi ci ay aayaat yu bare bare nekk it responsabilité boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it soññee na ci borom xam-xam yi tamit soññee ci commencé ko ci as-salafu saalih ba ci jamono ji ñu toll nga xam ni bokk na ci li al imam al-Ghazali doon wax naan bi muy wax ci ihya ci wàllu maanaam tarbiya ak xale doon wax naan as-sabiyyu amaanatun inda waalidayhi maanaam xale ak kuulal la bu nekk ci loxoy ñaari wér wa qalbuhu tahiru jawharatun nafisatun saarajatun xaaliyatun min kulli naqsin wa shura min kulli naqshin wa sura wa huwa qaabilun li kulli naqshin wa maa'ilun ila kulli ma yumaalu ilayhi fa in uwila alxayru wa ullimhu nasha'a alayhi wa sa'ida fi dunya wal axira mu ne xale bi xolam dafa laa waaye xol la boo xam ne it dafa féex ci lépp nga xam ni saa boo xam ne tàmmal nañ ko lu baax mu màgg ca day texe àddina ak alaaxira te bu màggee ci noonu yoonu texe boobu nga wéy juróom ak ñi nga xam ne ñoo ko doon yor ñoo koy bokkam waaye xol la yor boo xam ni lépp loo xam ne jëngal nga ko jëmee ci mu jàng ci jëm moo tax saa boo xamee ne def nga ci moom ay jikko yu bon yi loolu lay màggee te su màggee noonu day alal day torox te torox boobu su boobaa bàkkaar bi mën nga wax ni dina delluwaale ci ay wéy yi nga xam ne ñoom ñoo yoroon responsabilité yàlla léegi nag bokk na ci aayaat yi nga xam ne ñëw na di wax ci wàllu tarbiya sunu Boroom subhanahu wa taala di wax naan waqifuhum innahum mas'ulun maanaam ay xale rek yoo xam ne dañ leen a war a taxaw ndax bu ëllëgee ay responsable lay doon mbokk yi imagine leen koo xam ne responsable lay doon ëllëg te defaluñ ko ab waajaay ci bu mu nekkee ndaw fexe defal ko ay jikko yu baax comme ni nga xam ne noonu la ko soxna Jaara Ibrahima Mariam ñoom defee ak Cheikhul Khadim ndax sëñ Bachir day nettali ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bu mu nekkee ndaw bokk na ci idée yi soxna Jaara daan def ci boppam mooy ne qiyaamul layli da'bu saalihiin te mooy guddi di naafila bokk na ci aada nit ñu baax nga xam ne mujj nañu wax ne sëriñ bi radiyallahu anhu nit ñi sax di naafila guddi te boobu dara du jàng nga xam ne ñuy dugg di julli te bu taxawee du xam sax mu ngi jàng maanaam noonu la ñuy yore mais boo koy def xale bi da ngay fexe di ko tàmbali ay jikko yu baax waaye di ko tàmbali ay jëf yu baax ndax comme ni ma ko waxee léegi koo xam ne ëllëg responsable lay te lépp koo xam ne ëllëg responsable ngeen def fekk jiitu bu ñu def ci yow ab waajaay boo màggee ba nekk responsable ba am ay masuliyaat yu tëjee sa kaw waxuma ne doo ko doxal waaye ñu koy doxalee dëkk mën naa ko yëg nga xam ne bu ñu doon topp li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci bunt bi di ci soññee duñu fi tudd ndax bari na bari waaye boo xam ne kéemaan la te li tax lu leen lu rek am solo kii tarbiya am solo te xam naa dina gën a leer ci kanam ndax defe naa yeneen kii yu
ci kanam foofu lay gën a leeral waaye nabi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax naan laa tazul qadama abdin yawma alqiyama hatta yus'al an arba doomu aadama bu yawmal qiyaama ba nga xam ne taxaw na jàkkaarloog suñu borom mu dëkkoom du dañ di taxaw lu dul ne dañ koo laaj ñeenti laaj ba mu tontu ko ba pare te mooy dundam ci lan la ko jeexal ak ndawam ci lan la ko passé alalam fan la ko jëlee ak ci lan la ko dépensé wa an ilmihi ma umila fii maanaam xam-xamam ci lan la ko def te loolu yëpp lii tax doomu aadama bi suñ ko laajee mën cee tontu yu am solo mooy bu fekkoon ay waajuram jiital ci moom wàllu yar éduqué ko def ci moom ay jikko yu baax jàngal ko nga xam ne su wàccee lépp loo xam ne mi ngi ci moom ci loo aju ci wàllu alal ni mu koy fàggoo fi mu koy dépensé lépp mën a def ci anam goo xam ne dina dëppoo suñu borom subhanahu wa taala bu ñu jógee ci loolu xaw a tënk foofu rek ñëwaat ci asalafu saalih ni mu taxawaay bu ñu amoon ci loolu nga xam ni ku mel ni al-Jaahiz dafa nettali ne Utbatu ibn Abi Sufyaan bi mu yóbboo doomam ci ki ko daan yar daf ko ni li ngay njëkk a tàmbalee defar sama doom mooy nga fexe ba defar sa bopp ndax doom bu ñu fàtte ni bu ñu koy yar yow mi koy yar dafa am noo war a njëkk a comporté woo bu bari parce que munoo mel nu la neex bu pare bëgg a orienté nit teg ko ci yoon li war a njëkk am mooy yow da ngay fexe tegee ci yoon ba pare tegee ci yoon mooy ngay fexe di jaamu yàlla li nga xam ne suñu borom war na ko teg na ko ci saw loos mu nekk wala war nga fexe di ci taxaw fexe it ba sa doom du la gis ci yenn yi ñàkk fayda yi lépp lu mu lay gis daal di nekk lu am fayda saa boo xamee ne am nga jikko yooyu ba pare nag nga soog a taxaw ci fexe defar sa doom moo tax jaay bu wax ni Uqba bi mu joxee doomam ki nga xam ne moo ko doon yar daf ne ko li yakun awwalu ma tabda bihi min islaahi bunayya mooy islaah nafsi nga defar sa bopp ba pare ndax fa inna a'yunahum ma'qudatun bi aynik seeni bët ci say bët lañ ko fas maanaam ñoom ñëw la ñu xool lépp loo def dañuy def lépp loo def rek dañuy def te fal husnu indahum mastahsant li nga rafet rafet moo tax lépp looy def na nga ko bàyyi xel waaye nag wal qabih indahum mastaqbaht li nga xam ne it mooy li nga xam ne moom lañu bonloo ñoom it li ci toog mooy wa allimhum siyara xukama te nga jàngal leen siiray al xukama te mooy xakim yi jiitu woon nit ñu xereñ la boo leen di jàngal na nga leen jàngalaale ndax jàngal gi nga leen koy jàngal dina leen dolli courage ñaareel mooy wa axlaaqal udaba te nga jàngal leen it teggi ni jikko waaye watu tegaat ci wa addibhum juudi waaye wa kun lahum kattabibi alladi la yu'addibu biddawaa'i xatta yaarifu daa te mooy na nga fexe ba nekk ci ñoom comme médecin boo xam ne bu ñu ko indilee ab malade balaa moo taxaw ci faj ko day fexe ba xam man jàngoro moo dal malade bokk na ci ba tey as-salafu saalih nit ñu yittewoo woon yar ginnaaw boo xamee ne suñu borom subhanahu wa taala digle na ko ci ay ayaat yu bari Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ahadith bokk na ci ba tey dañuy nettali ne Ibnu Xaldun dafa nettali ci muqaddimaam ni Haaruna Rashid moom it bu mu jëlee doomam yóbbu ko ci doomu Amin yóbbu ko ci ki ko yar daf ko ni inna amiral muminina qad dafa'a ilayka munbita nafsi mooy ni jox na la nag bëtëm ba samarata xol bi jox la it meññetu xolam kon nag mu jël na solo ko ci moom mu nekk lu ñu tàllal waaye nag topp ko dalaa wax léegi nag li ci des mooy aqriful Qur'an mooy jàngal ko alquran wa arif al axbaar da nga xamal ko xabaar yi. Bamba TV page bu xam seen mbégte te koy dabi abonnez-vous bindal Bamba TV bul ko